asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme OBS studio vidéo yi ki leen koy defal li Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lan lay ñëw muy premier cas pratique ci live en direct télévision moom la ñuy ñëw waaw dinañ la woon incha allah ci vidéo bi waaw li ngay defee live bi affiché live bi affiché heure bi affiché logo bi affiché li nga xamante ni mooy template bi ci suuf affiché li nga xamante ni moom mooy texte bi défilé et cetera yëpp dinañ la ko wan waaw valable na nag ci nga am vidéo boo bëgg a dawal live valable na tamit ci nga am signal boo xam ne signal propre la boo xam ne amul logo amul dara bu set wecc nga bëgg ko dawal bëgg ko personnaliser ci sa propre marque loolu valable na si voilà nit ñi wane nii. léegi nag balaa ñuy dem ci wan la ni nga war a defee live boobu ak vidéo bi tey cas pratique bi vidéo la ñuy utiliser pour mën a am marque propre. léegi nag li ñuy def mooy wan la loo xam dañ koy soxla ci vidéo bi ñu lay wan vidéo formation bi daa am lu ñu ciy soxla loolu nag da nga kaa war a installé muy lan muy Snaz moo nekk ni logo moo nekk ni installé naa ko ci ordinateur yow nag da nga kaa soxla pour installer ko pour mën a afficher heure yi nga xamante ni heure bi nga xamante ne mooy daw en direct nga bëgg ko afficher comme télé ni ñu koy defee. léegi nag Snaz bi lien bi nga xamante ni moom ngay koy amee pour installer ko sa ordinateur description vidéo bi ci suuf vidéo bi. soo cliquer description bi lien bi jiitu ci kaw bind naa fa Snaz def 2 points def lien bi moom ngay cliquer soo ko cliquer dina la yóbbu ci page bi xamoon na ko page bi la lay indi su la indee ci page bi nga cliquer fii ci download now soo ko cliquer télécharger ko nga installer ko ci nga xam mooy sa ordinateur soo ko installer ba pare dina afficher logo bu mel nii ci sa bureau waaye nag doo ko lancer dina ko afficher war na ne ay installé wu na rek jeex na léegi parce que ci biir logiciel bi lañ koy soxlaa utiliser comprendre nga loolu nga bàyyi ko xel bu baax. boo xoolee itam i bi nekk ci angle bi à droite boo ko cliquer fiche information bi génn boo cliquer di nga mën a tamit dem télécharger Snaz. léegi lan la ñuy def dañuy ajouter source ñu cliquer fii ci plus bi ajouter source lan la ñuy ajouter source média ñu ñëw tuddee ko média 1 ñëw def ok ñëw fii parcourir dem indi média bi bii lañ bëgg indi vidéo cliquer ok entrée bopp def ok suñu média dugg na mais xam nga feesul suñu écran ñu indi ko parce que 1280 720 la te écran bi ñu ngi ko programmé 920 waaw 1080 ñu indi ko xëcc ko moom sës pour mu fees écran bi muy full HD. léegi lan moo si topp bàyyil xel nag bu baax entre parenthèse li nga xamante ni moom mooy vidéo bi wala sa live bi moom ngay njëkk indi teg ko parce que lu tax parce que yeneen éléments yëpp dañoo war a tegee ci kaw vidéo bi moo tax comme vidéo mooy jiitu voilà parce que vidéo bu nekkee ci suuf dafay nëbb yenn éléments yi vidéo moo war a nekk moo war a njëkk indi soog a indi éléments yi léegi yi ngay indi nag benn bu si nekk su dee moroomam daa war a tege ci daa war a am leneen lu tege ci kawam exemple su ma bëggoon indi sama logo mais fekk sama logo au lieu ma def ko rek maanaam image boo xam dafa yem juste ci logo bi waane ma def logo boo xam ni moom dafa rëy léegi nag image bi kasi nekk ci ruq kon logo boobu dama koy indi teg ko ci kaw parce que yeneen dañuy tege ci kawam comprendre nga noonu la li ngay indi daal selon moom day fees écran wala du fees écran bi foofu ngay xamee liy jiitu wala liy topp ginnaaw sinon lu si nekk rek nga def ko mu yem juste ni mu toll dinañ la woon tam bu dee dafa rëy nan nga koy daggee ci biir logiciel bi lan moo si topp ñu ñëw cliquer fii ñëw indi template bi nga xam moom la ñuy teg ci suuf voilà foofu fan la ñuy dem dañuy dem image waaw parce que image u fond vert en même temps fond vert sax dinañ ko defal vidéo boppam mais dinañ la woon fii dañ koy defalaa benn yoon ñu cliquer fii ok buñ cliquer fii ñu dem parcourir buñ demee parcourir bii la ñuy bëgg indi voilà bii buñ ko indee ñu ñëw def entrée image bii lañ bëgg def fond vert bi lañ bëgg a jël comme suñu exemple ci vidéo bi ñuy dawal voilà léegi lu ñuy def dañuy cliquer fii ok voilà bu ñu cliquer ok suñu image dugg na léegi ñu xëcc ko pour mu fees écran bi voilà nekk na plein écran léegi nag image bi boo xoolee fond vert la loolu lu mu ñuy permettre mën nañ dindi fond bi directement suñu vidéo di feeñ voilà mais dañ ko waaye lañu su wan la bala ñu ko dagg parce que dañ ko bëgg a dagg parce que bu ñuy am leneen lu ñuy teg ci kaw bu ko defee mu mën a yomba defar parce que ñu dañoo bëgg a jël fii dagg ko ba mu yem fii léegi fond vert bi ñu dindi ko fii itam suuf bind bi suuf soxlawuñ ko dañ ko bëgg a dagg comprendre nga léegi loolu lan lañ koy defee dañuy ñëw filtre bu ñu jëmee filtre ñu cliquer fii plus bi ñëw ci suuf rogner le cadre def ok suñ defee ok léegi kii ñu pousse ko mu jëm nii suñu
écran jëm nii pour que li ñuy dagg ñu koy gis ndax mi ngi normal voilà. léegi fii la ñuy daggee mais li ñuy dagg fii lañ soxla mu apparaître léegi ci kaw fii à gauche mooy soo bëggee dagg côté bi, en haut mooy soo bëggee dagg fii ci kaw nga bëggee dagg muy wàññeeku, à droite mooy soo bëggee dagg fii muy def nii, en bas mooy soo bëggee dagg ci suuf muy yéeg nii voilà. léegi fii lañ bëgg a dagg mu ñëw ba fii léegi mooy en haut léegi ñu xool ñu def 300 xool ba xam 300 lu ñuy jox waaw 300 lim dagg baax na voilà ñi nga daggal nañu ba mu wàññeeku comprendre. léegi fan lañ bëgg daggaat ci suuf fii bëgg nañ dagg tuuti parce que lu vert lii bëgguñu mu feeñ waaw lu ñuul li rek lañ soxla ñun lii kase lañ ci soxla voilà. bii itam dinañ leen woon beneen vidéo boo xam ne yii benn bi yëpp mën nga koo defar ay palette de couleur teg ko ci OBS dañ leen ko wan ci beneen vidéo mais vidéo bi dañ leen wan ay graphique yi ñu defar ba pare. léegi graphique yi itam internet dinañ leen woon balaa vidéo bi jeex internet ngay dem rek télécharger ko voilà si Google. léegi fii ci suuf muy en bas ñu ñëw fii ñu def 10 tuuti na ñu def 15 bi ñu defee 15 gis ngeen dagg na ni ñu ko bëggee comprendre nga ñu def fermer voilà léegi gis nga affaire bi ñu wàccee ko voilà parce que dagg na ni ñu ko bëggee voilà. léegi boo xoolee fond vert bi nag des na fi boo xoolee mi ngi nii fond vert bi lañ bëgg a dindi fond vert bi ñu ko bëggee dindi ba léegi filtre ngay demaat soo ñëwee filtre nga ñëw fi plus soo ñëwee plus nga ñëw fi incrustation par chrominance key voilà incrustation par chrominance key nga cliquer ko soo ko cliquer nga def OK soo defee OK ji nga automatiquement fond vert bi dañ na su doon nag léegi da nga def OK parce que xam nga lu tax mu fond vert bi dañ mooy dañ ko programmer ci vert su doon par exemple tey la am loo fi mujjoon def mu nekk bleu nga def OK vert bi day continuer affiché léegi yaay ñëw fii nga sélectionné vert sélectionné vert bi dem na su doon vert bi nag dafa maasawul am yu des ak yooyu ci fii nii ngay nekk di régler di xool di wàññi vert bi ak di yokk gis nga bu ñu defee nii yaa ngi gis vert baa ngi feeñaat yaa ngi gis nii voilà fii ngay ñëw di jouer waaw di wàññi opacité yi gis nga mu xaw a lëndëm mu xaw a foncé et cetera contraste voilà bii moo gën a rafet sa daa mel ni voilà mën nañu ko bàyyi nii voilà luminosité non boobu lay luminosité bi day ëpp voilà baax na nii voilà léegi ñu def fermer léegi am nañ suñu benn template rek bu ñu teg fii pour mu rafetal suñu direct buy daw léegi lan la ñuy indi léegi dañuy indi li nga xam ne mooy bëgg nañ afficher fi benn live voilà live bi nag bu ñuy afficher texte la ñuy dem dañuy ñëwaat fii cliquer plus ñëw source fii ñu ñëw texte su ñëwee texte léegi ñu def OK bu ñu defee OK xaar ñu aj fii tuuti voilà pour paramètres yi ñu war a régler fii yëpp feeñandoo ko en même temps voilà léegi bu ñu defee OK ñu tàppe fii suñu texte ñu def live lañ bëgg a def voilà léegi bu ñu defee live bi léegi nga def pour nag waa xaaral loolu sax bu ñu ko defee après ñu wan la ne li ñuy yokk fi li tax ñu ko fay yokk moo gën ñu def ko benn par benn pour mu leer nañ ci yow boo bindee live ba pare léegi fii format bind bi ngay ñëw choisir fii bind bi ban format la fii mooy Arial la def par défaut fii ngay ñëw nga cliquer nga xool ban nga ko bëgg def nañ ko def par exemple Arial black moom mooy gën a foncé des fois voilà def OK gis nga moom mooy gën a dijj voilà bu la neexee nga bàyyi ko nii l'essentiel nga xam ne daal fii ngay ñëw format police bi nga bëgg nga def ko waaw comprendre nga mais daanaka Arial normal bi baax na quoi wala ñu xool Arial araw live bi noo bi sew na nañ ko def Arial normal rek voilà normal bi baax na voilà yow nag yaa ko boo ko bëggee personnel ni nga ko bëggee fu ñëwal fii nga choisir ni nga ko bëggee léegi fi mu ñu defal nii activer le lissage de la police loolu mooy comme li ñu la doon wax keroog bind bi sewee nag doo ko gis mais pour ritaxal ko la gis nga buñ cliquer fii dindi ko nga bind bi dem ay zigzag si cat yi boo ko activer nag léegi mi ngi fii activer gis nga dafay ritaxal coin bind yi voilà fii mu defal transformer le texte fii transformer le texte gis nga lu mu ñu defal fii majuscule nga koy def wala minuscule wala et cetera wala nga def ko ji nga première lettre nekk majuscule wala nga bañ a def dara nga bàyyi ko rek ni mu mel par défaut fële voilà léegi fii mooy couleur bi nag fii dañuy ñëw ñu sélectionner couleur ban la ñuy sélectionner live bi nañ ko bàyyi mu weex wax nañ ko bàyyi mu weex dina weex parce que dañuy def fond ci ginnaaw fii mu defal ñu arrière plan ñu choisir arrière plan bi cliquer fii
arrière plan bi dañuy def mu rouge parce que live yi en général ci lu rouge la ñuy bind bu weex mooy tax mu fees mais nag yow ça dépend tamit ci sa code couleur bu dee tey par exemple télé bi nga yor ay code couleur am ay bleu la wala orange comme 2STV wala ay bleu yooyu comme DTV et cetera donc mën nga jouer ci loolu def template bu bleu def bind bu weex et cetera voilà loolu tamit day dépendre ci code couleur bi nga am sa chaîne YouTube yow. ñu cliquer fii rouge def fii ok bu ñu defee ok nag léegi cliquer nañu def ok mais fii la ñuy ñëw nag pour appliquer ko ñu ñëw fii appliquer ko gis nga def ko rouge bu foncé nii appliquer ko soo cliquer fii dégradé da lay indi yeneen option maanaam affaire bi di jouer ay jaxase ay couleurs par exemple dégradé bu ñu ko defee fii léegi boo ñëwee fii dégradé léegi rouge bi day lay jouer gis nga weex na ci kaw xaw a denc ci suuf comprendre nga voilà. da lay jouer ci live bi ci bind bi loolu rek la dégradé bi jëriñ su sasee ci nga day ñëw foncé soo ko wàññee gis nga voilà comprendre mais moo tax ba dégradé bi jaru ko fii pour wan la rek la léegi affichage bi à gauche la en haut waaw baax na foofu baax na léegi lan la ñuy def ok léegi bu ñu defee ok ji nga suñu live affiché na fii léegi nag fii la ñuy téye pour wàññi léegi bu dee dafa ndaw mun nga ba léegi def ko zoomé ko pour mu gën a rëy waaw ñu wàññi ko nga xam ne noonu ñu bëgg mu mel ko voilà fii lay nekk live voilà léegi nag am na lu ci am tuuti loo xam ni xaw ma ndax seetlu nga ko mooy lan affaire cadre bu rouge bi ak live bi daanaka boo xoolee dafa def ci yem juste loolu nag lañ doon wax sànq voilà léegi ñu ñëw double clic waat ci texte bi double cliquer ci texte bi wàcc fii def espace voilà nga clic espace ñu wàcc ci kanam def espace am na créé nañ fi espace créé fi espace comprendre nga ñëw daal def ok bu ñu defee ok. buñ génnee gis nga léegi bind bi sësatul nii sës fii am na espace ci fin bi fii am na espace tamit ci commencement bi ak ci fin bi comprendre nga léegi dañuy ñëw nag yokk ci suñu heure bi ñu bëgg bind heure bi nga bëgg bind nag mi ngi dem mun nañ ko def moom tamit ñuul sur weex lu tax parce que comme bu dee vidéo boo xam ne ay événement ngay filmer ak yooyu lu bari da ciy génn léeg-léeg mën nga def bind bu weex kese nga dem ba yàgg fi ñu wanee nekk foo xam ne lépp daa weex heure ba dootul feeñ li tax booy bind dara bëgg muy feeñ toujours nga utal ko arrière plan baax arrière plan bi day maintenir couleur boobu ak lu mën a génn couleur boobu mooy gën bind bi dina feeñ soo defee ji suñ jëloon par exemple bañ a def live bañ ko teg ci lu rouge bind bu weex ba kese su tegee ci lu ñuul day génn mais su caméra bi demee di filmer dara loo xam daa weex bind bu weex bi day dem léeg-léeg nga si télé yi def erreur yooyu dañuy bind benn bind ba pare filmer loo xamante ni même couleur la bind ba dem il faut pour nga liiraat bind bi il faut caméra bi déplacer filmer lu am couleur te loolu erreur la su fekkee daal caméra buy bouger la mën na dem ci couleur yëpp yu bokkul ci biir filmer bi da ngay ut arrière plan boo ci teg ce qui fait que sa bind toujours day feeñ comme template bi ñu téléchargé ji nga ak lu mën a génn ci vidéo bi template bi du sens xam nga moo tax bind bi nga fii teg day maintenir loolu nag la ñuy def après tam ci heure bi ñuy ajouté léegi heure bi la ñuy ajouté nu ñu koy defee day ñëw plus bu ñëwee plus ñu cliquer ci ba léegi texte suñ cliquer texte def ok bu ñu defee ok xaar ñu yéegal fii pour ngay gis nga ñëw fii cliquer lire à partir d'un fichier nga fàttali ko daa am fichier bu ñu installé ci ordinateur mu war ñu jëriñ ñu indi heure kon léegi heure bi ñu war a indi du nekk texte bu ñuy tàppe fii mais fichier bu ñuy indi la léegi ñu cliquer fii bu ñu cliquer fii léegi ñu daf ñu indil champ bi pour ñu parcourir lim indi li nga mooy fichier bi ñu cliquer fii suñ cliquer fii nga fichier bi nag chemin bi nga ko installé woon da nga kaa war a xam man maa ngi ko installé ci programme fi muy nekk kon damay dem ci dama disque dur su ma ñëwee sama disque dur ma ñëw programme 86 su ma ñëwee programme 86 ma ñëw Jeems apps waaw ma cliquer ko su ma cliquer Jeems apps yi nga Synage day feeñ ma double clic Synage su ma double cliquer Synage ci man li mu bëgg indi texte la ma texte file ma cliquer texte file su ma cliquer texte file lan laa bëgg a indi heure laa bëgg a indi heure mi ngi nii mooy time léegi ma cliquer time daal di ñëw daal di def ouvrir su ma defee ouvrir ji nga time ñëw na waaye am na tuuti lu ma fi déranger muy lan muy bind yi mu bind fii time 2 points soo nga defal heure te man lii kase laa soxla voilà heure bi kase laa soxla heure bi sax lu ma soxla mooy heure bi kase ak minutes yi soxlu ma seconde yi waaw kon li ma fi indil dafa bari bu mu ëpp voilà léegi loolu fan laa koy régler mën naa ko tëjaat bu ma neexee voilà moo neexee ma def annuler su ma defee annuler léegi ma génn léegi ma double clic li nga mooy Synage pour mu ubbeeku pour ma xool réglage yi ma jox foofu xaaral ma supprimer ko parce que daf na ma dafa am beneen programme bu koy utiliser
voilà xaaral kon sûrement dugal boo ko dugaloon ci OBS la voilà ñu double clic ko voilà ubbeeku na dinaa ko ci OBS pour mën a ubbeeku voilà léegi boo xoolee lañ defal fii dafa ñu defal fii time date and countdown fii defal ñu time lañ jëloon léegi time out put format maanaam sortie nan lay génne fii nga koy régler léegi ñun bëgguñu mu afficher seconde yi kon dañuy dindi fii $SS bi dañ koy dindi comprendre que fii lii dañ koy supprimer voilà muy $S loolu la def supprimer nañ ko time bi mu ñu indil tam time dañ koy supprimer ñu def nii supprimer voilà bàyyi fi rek $heure ak $minute jeex na heure ak minute rek lañ soxla comprendre nga voilà léegi bi mu defee loolu ba pare léegi ñu cliquer fii li nga xam ne moom mooy tëj affaire bi voilà bu ñu ko tëjee ñu ñëwaat OBS bu ñëwaatee OBS cliquer waat fii indi source texte utal ko tur wala sax mën nañ ko utal tur c'est vrai loolu moo gën voilà xaaral ñu utal ko tur parce que comme booy def programme si normal da ngay utal affaire yi tur voilà ñu tuddee ko time voilà time 1 pour en cas bu doon dañuy ajouter beneen voilà ñu cliquer ok bu ñu cliquer ñëw lire à partir d'un fichier comme sànq rek ni ma la woon ñu yéegalaat fii voilà pour réglage yi cliquer fii parcourir léegi ñëw time xam nga dafa ñu ne directement parce que lii lañ mujjee sélectionné mais chemin bi ñu jaar sànq nga fàttali ko fa ngay jaar ñëw ouvrir bu ñu defee ouvrir voilà indil nañu gis nga léegi heure yi ak minutes yi 11h00 moo jot ci nga 11h00 moo jot ci ordinateur bi temps bi nekk si ordinateur lay jël léegi nag format bi fii mën nañ ko bàyyi nii parce que luñ ci amal importance mooy dañ ko bëgg a defal arrière plan bu ñuul bind bi weex voilà léegi kon fii la ñuy ñëw arrière plan bu ñuul la def mais ji nga doo ko bàyyi noonu mu vide léegi fii lañ ñëw ñu dugal suñu arrière plan waaw bu ñu dugalee suñu arrière plan si nga xam arrière plan bi dem na voilà léegi lu ñuy def ñëw ok defee ok ji nga suñu heure ñëw na léegi ñu zoomé ko def ko gros plan pour mën a indi suñu heure dugal ko normal te ci côté yi angle yi wàññi voilà def ko mu taqaloo voilà à peu près baax na voilà nii léegi gis nga am nañ suñu heure am nañ live bi affiché nañ temps bi comprendre nga te lii ci yëpp ci biir OBS lañ ko defee ne bu nekkul dañoo dem copier ñëw indi ko léegi la mooy des ñu indi suñu logo xam nga defoon nañ fi bind Galsen Tube bi mais pour wan la boo fi bëggee teg sa logo ni nga koy defee ñu ñëw cliquer source bu ñu cliquer source ñëw dem image bu fekkee suñu logo image kese la comprendre nga ñëw image su fekkee suñu logo dafa nekk par exemple GIF maanaam image boo xam ne par exemple ñu defoon logo boo xam dafay nekk di tourner loolu sax xam naa dinañ ñëw benn vidéo bu ñu leen wan nañ koy defaree logo boo xam ne day tourner comme këpp wala yu demee noonu dinañ la wan nañ koy defaree incha allah léegi ñu ñëw fii li nga xamante ne mooy image cliquer parce que image simple mooy suñu logo ñu def fii logo tudde ko logo def un tamit en cas bu doon dañuy indi yu bëri def ok dem parcourir bu ñu cliquer parcourir bu ñu yóbboo suñu ordinateur ñu dem fi ñu denc suñu logo logo bi ñoo ngi ko denc je crois waa Africa Tube voilà Africa Tube waaw logo baa ngi nii ñu cliquer ko def ouvrir logo bi nag muy logo Africa Tube bi chaîne bu ñu bëgg a lancer la waa bu bees boo xamante ni waa dañ ciy bëgg a def formation YouTube ak WordPress ak li nga xam ne mooy référencement moo xam YouTube moo xam WordPress mais chaîne boobu en français lañ ko bëgg a def incha allah rabbi ñu tuddee ko Africa Tube waaw ñu ngi siy remercier nag bu baax a baax Khadim Amar waaw Khadim Amar membre la si groupe WhatsApp communauté Galsen Tube waaw moom moo ci jàpp nag logo bii waaw logoom la moo ko defar moo tax ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax ci disponibilité am voilà bi mu yëgee ni dañoo soxla logo wax dëgg yàlla da cee sonn après envoyé ñu ko moo tax ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax léegi ñu cliquer fii ok cliquer ok suñu logo ñëw na tegee léegi xam nga taille bi dafa rëy dañ ko war a indi fii à droite léegi ñu wàññi ko voilà ba ñu mel ni ñu bëgg mu mel ko voilà par exemple doon logo bi dañ ko bëgg indi nii xam nga bind bi dafa nekkaale ci vidéo bi nag nga bàyyi ko xel kii jàppal ni bokk fi Galsen Tube bi maa ko defal may defar vidéo bi léegi bu fi nekkuloon comme dañuy ñëw rek jël bind bi teg ko nii jël logo bi bokk teg ko nii léegi suñu logo nekk na ci vidéo bi comprendre que voilà fii lay placé voilà mais comme bind bi dafay nekk pour mu bañ ko ñaawal pour mu jekk rek ci image waaw ñu def ko nii waaw non ñoo ngi yëngal vidéo ba de voilà ñu def ko nii voilà ñu pare teg ko ni ci suuf pour mu am cohérence ak bind bi fi nekk rek voilà mais moom bu kese bu fi nekkee da nga koy teg ni mu ñëw ci angle bi du logo nag nga bàyyi xel du sës fii ci kaw
waaw dafay tege nii rek aligné ak bind bi ñu fi teg comprendre nga bind bi sax bu ñu neexoon mën nañ ko wàccee fii tuuti tamit voilà ba léegi kawe na tuuti quoi mën nañ ko wàccee tamit voilà mën nañ ko de wàccee def nii voilà waaw parce que mu sori bu mu ëpp tamit nekkul dafa gën voilà gis nga léegi bu ñu paree ci loolu nag léegi lan moo siy topp léegi dañuy indi li nga xamante ni moom mooy bu fekkee da ngay bind turu émission bi mën nga ko indi turu émission bi bu dee émission bi am na tur par exemple bu doon tur bi émission bi nag loo def ci image la ba pare da ngay indi image bi rek teg ko fii su doon nag bind la mën nga comme ni bind turu émission bi ci boppam ñëw def jël bind bi def ko nu la neex xaa ñu def turu émission bi ñu def ko bind. vidéo bi maa ngi ko defoon yaakaar naa ci fête de la femme bi. mën nañ ko tuddee lan sax lañ ko tuddee waaw mën nañ ko tuddee gaal émission bi tudd Galsen Tube voilà ñu cliquer fii plus ñëw texte voilà bu ñu ñëw texte ñu def titre émission bi la voilà titre def voilà léegi ñu ñëw fii yéegal pour réglage bi léegi titre bi lu ñuy def Galsen Tube voilà Galsen Tube bu ñu defee Galsen Tube léegi lan la ñuy def léegi nag dañ ko war a titre dañ ko war a bind bu weex lañ préféré def ko wala mën nañ ko def mu rouge waaw dina ànd ak affaire bi wala mën naa zone tamit parce que zone am na ci affaire bi waaw titre bi nañ ko def mu zone voilà bu ñu ko defee mu zone waa dina rafet comprendre nga léegi ñu ñëw moo xool texte bi police bi waa dina rafet yaakaar naa zone voilà ñu cliquer fii bu ñu cliquer fii léegi ñu dem pipette bi parce que dañoo bëgg a jël zone bu nduroog bind bi nga xam ne am na fii voilà zone bi lañ bëgg a jël ñu def ok waaw comprendre nga léegi suñu bind bu ngi noonu léegi nag bind bi bëgg nañ ko bind na leen parce que lii dafa gudd ñu ñëw changer fii cliquer fii dem impact la ñuy dem impact la ñuy dem mu ngi nii impact mooy gën a sew tuuti mooy gën a tàncaloo voilà ñu ñëw impact bu ñu demee impact ñu def ok yaakaar naa li si des voilà du nekk lu ñu jaar ñu changé ñu ñëw xëcc ko wàññi ko ba mu ndaw comme ni ma la ko waxee tam bind bi mën na nekk image boo xam da nga kaa defar ba pare dem defal ko ci sa logiciel yi ngay defaree image defal ko ba mu rafet ñëw teg ko fi voilà yëpp mën na nekk yaay xool li nga si bëgg a def nga koy def voilà nga bàyyi loolu xel mën nañ def live fii voilà def Galsen Tube la turu émission moo nekk nii bu ñu neexoon tam mën nañ ko defar arrière plan boo xamante ni dafay nekk couleur bu rouge wala beneen couleur loolu tam yaay xool waaw yaay xool ni nga ko bëggee mais pour ñun lii ñu def nii baax na voilà seulement mën nañ ci yokk rek yaakaar naa 2 points mën nañ ci yokk bu ñu ko defee nii ba pare ñu yokk ci 2 points voilà da yokk espace soo ko def ok voilà du ci yàq dara yaakaar naa waaw nii lañ ñun ñoo wax su bëgg a def nag nga bàyyi ko xel léegi lu ñuy def nag suñu léegi bind bi défilé lañ bëgg a yokk muy information yi ngay bëgg yokk bu dee nag da nga nekk def live YouTube sa chaîne nekk chaîne ba nga def ay promotion ci affaire yooyu xam nga doo def comme CNN muy dawal live parce que nekkoo CNN chaîne YouTube nga yor nag nga bàyyi ko xel yoroo télé chaîne YouTube nga yor chaîne YouTube ak télé bokkuñu ay réalité ñu bëri nag léegi-léegi da ngay ay chaîne YouTube yoo xam dañuy jaawale loolu yow booy def yu mel nii indi nga rek image bi pour parce que yaa ngi reprendre benn live benn événement am na nga dem di ko filmer di ko def live sa chaîne waan nag da nga feew image yow yi ngay teg nii si suuf waroo ko def comme télé yi ni ñuy def télé xam bu ñu tegee CNN wala TFM wala RTS mën nañ def lii léegi parce que information yi am ci journée bi daa bari yii dañ koy bind ci journal bi yii ñu koy dawal ci télévision bi yii ci rajo bi léegi télé bi mënul liy xew yépp ci réew mi ak liy xew ci bitim réew lépp ñu koy wane ndoo ci télé bi ce qui fait que dañuy jël yi nekk priorité ak seen émission propre yi doxal télé bi ñu koy dawal ci télé bi ak seen publicité ak seen yooyu yeneen information secondaire yi nag écritel bi loolu lay jëriñ écritel bi ñuy def fii léegi ay information lañ ci def comme nangam kii ne fee wala nangam information bees génne te loolu nekkul lu ñu war a jàll fi ñu jàllale ko fii wala mu nekk loo xam ne amaguñ temps journaliste wax ci ñu bind ko fii en attendant écritel nit ñi xam ne yëg nañ ko ñëw wax nañ ci écritel loolu la dañ ciy jàllale information yi nga xamante ni jarul muy jàll télé bi journaliste ko wax wala loo xam daa tombé à chaud amaguñ temps wax ci ñu gaaw a bind ko comprendre nga voilà yow nag chaîne YouTube nga yor da nga soxla des fois am ñoo xam ne peut-être dinañ def ay publicité sa chaîne pour nga siy gagner xaalis ak yu demee noonu maanaam defaral promotion sa chaîne bind fii maanaam ay contact ku la bëgg a contacter fii la lay contacter ku bëgg publicité mën na la contacter et cetera utiliser écritel bi maanaam daal duñ la wax ne exact lii nga fi war a def
mais utiliser ko loo xam day defal promotion sa activité bi ngay def ci YouTube. bu fekkee yow da ngay def live mais yaa ngi yor par exemple salon de coiffure léegi utiliser écritel bi nga def bind yoo xam ni da nga naan par exemple petite tête nangam lañ koy defaree cheveux naturel am nañ ko dañ koy jaay nanga waxuma baax na nag damaa joxe exemple bi rek waaw exemple parce que salon yi loolu la ñuy jaay ngay joxe ngay jël yooyu yi ngay jaay nga koy fii def su dee da ngaa yor par exemple tey am na comme benn femme bu ma gis xaw ma yaakaar naa chaîne baa ngi tudd Toumaay je crois ay terrain lay jaay par exemple bu dee ko mel ni moom yor na chaîne YouTube bu amee terrain yu jaay fenn fu bu ko yëgee mu intéressé ko da ciy def ay vidéo di ko publier boo jaaree ci moom jënd moom ay commission comprendre nga kooku tey buy def live am voilà gisuma mu koy def ci vidéo mais buy def live am mënoon na def live bi nii mais muy bind fii ne par exemple terrain de 300 mètres carrés à Mbour par exemple 5 millions am na terrain yu muy publier yu nekk je crois côté kii yooyu daal côté yooyu la nekk de soriwul ay Mbour daal diggante yooyu am na zone bu mu fa xam ne terrain yoo xam ne 1 million la fay jar léegi par exemple bu defee terrain 300 mètres carrés 1 million tel la nekk def titre foncier la wala du titre foncier wala mairie et cetera def promotion terrain yi ngay jaay parce que yaa ngi def vidéo ci ay terrain comprendre nga chaîne bu mel ni Mously Imo mën na def exemple boobu tamit même parce que ñoo bokk activité yi ñuy yëngatu ay terrain la ñuy defal promotion seen chaîne YouTube non seulement dinañ monétiser seen chaîne YouTube mais su nit tamit ñëwee jaar si ñoom jënd terrain ñu am ci xaalis comprendre nga ce qui fait que loolu nag sa chaîne YouTube yow doo fi nekk di fi bind ay information mais da nga fiy def promotion sa business loolu précision bu ñu doon def la xaw na gudd tuuti mais dañoo bëgg tam mu leer loolu la voilà. léegi nag pour exemple bi léegi man texte bi mu fiy dem defi texte bi rek laay jël mooy bi ma def ci description à propos bu Galsen Tube bi voilà nii fii dañ fiy def formation YouTube na ngay nekk YouTube na ngay gañ xaalis YouTube ñu copier ko wàccee léegi ñu ñëw cliquer waat ajouter média ñëw fii ajouter box source ñëw fii texte bu ñu ñëwee texte tudde ko écritel voilà tudde ko écritel def 1 pour bu ñu doon def beneen voilà def fii maanaam ok léegi yéegal kii coller fii suñ texte voilà coller nañ suñ texte léegi bu ñu coller suñ texte bi bu weex na te fu ñuul lay tege kon du jar ñu koy defaral fond voilà loolu kon du lu garaaw da jar ñu koy defaral fond am na leneen luñ fiy changer ci wàllum transformation noo jaru ko couleur jaru ko opacité waaw mën nañ ko peut-être dindi tuuti rek voilà opacité mën nañ dindi tuuti bañ a weex daal voilà dégradé noo soxlawu ko ñu def ok voilà bu ñu defee ok ji nga suñu texte moo ngi nii voilà léegi suñu texte comme moo ngi nii léegi xaar ñu wër milieu bi pour xëcc ko mu wàññeeku benn yoon mu gën a gaaw voilà ñu def nii voilà voilà après mën nañ ko crop tamit ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee voilà mën nañ ko crop fii boo bëggee nag wàññi fii muy dem neete proportion bi parce que boo wàññee nii gis nga dafay kon ne bind yi di gën a sew su fekkee bind yi da nga ko bëgg a maintenir mais nga bëgg wàññi fii kase muy dem nii boo tegee fii da ngay cliquer shift boo cliquer shift léegi ngay dem voilà ce qui fait que dina wàññeeku côté nii kase wala nga wàññi ko côté bee kase te proportion bi du dem comprendre bind bi du gën a sew léegi ñu ñëw ñu teg ko fii voilà mën nañ tegaat fii tamit ñu def shift ñëw indi ko fii voilà comprendre nga ñëw génn xool lum ñuy jox voilà waaw baax na nii léegi comme teg nañ suñu texte suñu sélectionné ko léegi daal di ñëw cliquer fii filtre xaaral ñu def ko mën nga nañ naw pour nga comprendre voilà def nañ suñu texte sélectionné texte c'est que booy defee nii nag lim lay may nga dem shift pour dindi ko daa mel suñu image bi daa xaw a bouger de parce que boo xoolee vidéo bi dafay feeñ fii tuuti ci suuf kon image bi daa xaw a bouger ñëw moom ñu dem filtre rek la ko ba pare fii ñu def 15 ñu defoon ñu def 17 kon léegi voilà daal di fermer daal koy wàccee tuuti
gis nga ni baax na parce que image bu weex bi dañoo gis muy feeñ fii tuuti voilà comme feeñutul léegi. léegi ñu ñëw sélectionné suñu texte bi ñu def fii sélectionné nañ ko ñëw moom tam filtre bu ñu ñëwee filtre ñu ñëw plus bi cliquer ko bu ñu cliquer plus bi ñëw défilement fii cliquer défilement bu ñëwee ñu jox ko tur mën nañ def défilement mën nañ bàyyi noonu wax def ok. bu ñu ñëwee kenn dañoo bëgg muy défilé jógee comme bind normal parce que bët day jógee gauche di xool di jëm droite comprendre nga bu dee bind arabe gauche lay jógee droite lay jógee jëm gauche mais li nga tàmm lire mooy français da ngay jógee gauche jëm droite kon ñu def ko nii voilà bu ñu ko defee noonu après ñu fermer ñu xool ni muy dawee waaw daa mel daw bi gaaw na de wala ah non baax na boo ko zoomé muy kii nii dafay mel dafay gaaw. mais bu ñu ko defee nii mu gën a mag waa lii correct voilà léegi bind bi soo bëggee tam mu gën a gaaw parce que daa mel ni mën na gën a gaaw tuuti tamit voilà mën nañ ko sélectionner ñu ñëwaat filtre ñu ñëwaat yokk tuuti voilà fermer voilà ñu baax na nit ñi dinañ ko mën a lire normal balaa muy dugg ba jeex comprendre que voilà léegi nag bu fekkoon daam tam leneen lu ci bëgg te même chose voilà gis nga nii def nañ suñu live boo xam ne normal na. mais xam nga nag nga bàyyi xel template bi dañoo def rek télécharge ko internet waaw dañoo def green screen maanaam live TV yu bari génn ñu xool rek bi ñu si neex wala yi ñu si ñu télécharge pour des exemple bi comprendre nga léegi moo tax fii mu bind breaking news maanaam information yi la comprendre nga journal bi noonu nañ bind fii par exemple journal wala nangam léegi indi logo chaîne bi teg fi comme ni nga tegee logo chaîne bi fii ci kaw mën nañ jëmtal logo chaîne bi teg fii loolu mën nañ ko defaat ba léegi xaaral ñu demaat indi logo bi ñëw image voilà ñëw cliquer dem jëli image bi ñëw jëli waat logo bi cliquer def ok voilà logo baa ngi nii voilà léegi ñu indi logo bi voilà teg ko voilà pour mu rafetal tuuti affaire bi comprendre voilà ñu xool voilà xam nga baax na fii daa mel ni voilà baax na fii rafetal na ko tuuti léegi nag logo bi ci boppam mënoon na nekk tam image boo xam ne dafay tourner loolu tam day gën a rafetal live mais yooyu yëpp nag yaa koy dem def par exemple bu doon dañ ko monter ko ci logiciel boo xam da koy def comme logo 3D ba pare logo bi di tourner loolu yëpp yaa koy def boo ko defee du soxla muy nekk vidéo day nekk rek image GIF su nekkee image GIF nga ñëw teg ko soo ko tegee ba pare nga cliquer fi nga xam ne dafay nekk da ngay koy def muy répéter maanaam image GIF mooy image boobu day daw arrêté waroon nañ leen ko mais ñu wanewaat joxe ci benn exemple du nekk logo nag mais ñu joxe ci exemple boobu day ñëw média boobaa média ngay ñëw nag indi ko ñu wan la ñëw parcourir dem Galsen Tube ñëw si Galsen Tube am na fi benn image GIF bii image GIF la waaw ñu cliquer ko wala nañ dem GIF wala fa image GIF boo xam dafay rond bu nekk cercle nekk groupe wala dara boobu mooy gën a pratique quoi voilà yaakaar naa voilà ñu ñëw fii ñëw GIF voilà site la boo xamante ni ay image yu bari ñoo fa nekk yoo xam ay GIF la voilà léegi ñu ñëw fii tàppee globe léegi globe la ñuy tàppee par exemple doon dañoo bëgg a def rek comme journal buy daw planète bi di tourner wala yu demee noonu yow nag yaay defar sa propre GIF yaay defar sa propre GIF voilà waaw globe lañ def léegi waaw globe bi muy globe terrestre quoi voilà loolu lañ ci jublu léegi bu ñu amee benn boo xam ne GIF la te ni muy tourner du gaaw te rafet na voilà ñu jël ko utiliser ko ci suñu vidéo voilà bi rafet na de pour exemple bi nag lii nag exemple titre exemple kese la pour wan la boo jëloon logo boo xam ne GIF la ni muy war a def waaw ñu jël bii xaw na rafet léegi lu ñuy def ñu télécharger ko voilà def clic droit def enregistrer sous ñëw enregistrer ko waa fi baax na dossier bi ñuy soxla la voilà léegi ñu wàccewaat ko
pour titre exemple. léegi nag yow yaa dem jëli sa propre logo yaa xam logiciel ngay utiliser def ko mu nekk maanaam loo xam dafay daw 3D di daw après nag logo boobu même bu dee image mën nga ko transformer def ko image GIF. am na application ci téléphone yoo xam ni daf lay permettre nga def ay logo nga koy def muy def ay mouvement après nga mën ko télécharger mu nekk image GIF. bu nekkee vidéo la tamit nga dem si site bu mel ni GIF yi wala beneen site nga dugal ko fa def ko GIF soo ko defee GIF soo ko defee sa vidéo nag dañ la wan ni ngay def ba mu continuer di tourner mel ni dafa nekk vidéo buy daw voilà. léegi image boobu télécharger nañ ko léegi mënoon image sax mën nañ dem dindi fond bi yaakaar naa voilà mën nañ dem ñu dindi fond bi ñu xool ba xam fond bi dina nangoo dañ remove BG ñu dem remove BG xool ko parce que fond bi dafa ñuul quoi. peut-être remove BG mën naa mu dindal ñu ko dindi bu set. voilà bu ñëwee remove BG ñu wàcc ci suuf suppression d'arrière-plan vidéo ñu cliquer fii voilà bu ñu cliquer fii ñu télécharger ñu dugal suñu GIF voilà xaar mu defaral ñu ko ñu xool ba xam defar bi dina set wecc même bu seetlu wecc titre exemple la voilà daa mel ni xaw naa tane de mi ngi xaw a tane dindi la lu ñuul li si ginnaaw bàyyil ñu fi bindi. voilà bi tane la waaw peut-être am na ay quelques voilà ay détails yoo xam ni melul ni ñu ko bëggee mais tane na waaw comme programme boo xam ne la koy defal gratuitement la du version payante bi voilà ñu enregistré ko fii voilà am nañ suñu version GIF ba pare normal la léegi lu ñuy def ñu wàcc bu ñu wàccaatee léegi kii tam mën nañ ko tëj léegi ñoo ngi woon je crois image média waaw média lañ nekkoon waaw média fii ñu dem parcourir léegi ñu dem cliquer Africa tout yow jël suñu image léegi nag détail bi am solo mooy par exemple tey xaar ñu def ko sans ñu wax la ko après ñu won la tax ñu war koo def léegi mi ngi suñu image bi ngi nii par exemple tey gis nga dem na comprendre nga voilà ci nga dem na li tax mu dem lañ lay wan nag nga régler ko fii la ñuy cliquer voilà gis nga buñ ko tegee yaa ngi gis nii del xool gis nga dem na voilà léegi fii ngay ñëw nga cliquer lire en boucle bi nga coché ko soo ko coché nga soo ko def ok comprendre nga léegi soo ko defee ok ji nga image bi day continuer léegi toog fi doo demati voilà ni mu nekkee nii noonu lay tourner di ñëwaat rek voilà ce qui fait que loolu day rafetal live bi nga xam ne moom ngay def comprendre nga léegi bu ñu dindoon logo bi par exemple tey ko supprimer woon mu nekk image 2 bi def supprimer way léegi logo bi mënoon nañ ko jël indi ko fii voilà comprendre nga voilà yow mën nañ ko bu doon globe bi kese la xam moom kese dafay mën a nekk te day ngande gis nga léegi am nga image boo xam ne mi ngi daw te day continuer fii live baa ngi daw day continuer di daw te photo kese la te mi ngi def mouvement loolu mooy image GIF waaw wane nañ leen site bi nga xam ne moom mën nga ko bu dee vidéo boo ko ñëwee dugal fii voilà ñu arrière ko voilà di nga site bi remove BG bu dee da ngay bëgg a dugal fichier boo xamante ni par exemple JPEG la wala PNG mën nga ko indi fii directement mu dindi la arrière plan bi su dee arrière plan benn couleur la mooy tax dindi bi set nag bu nekkee benn couleur su dee vidéo la nga wàcc ci suuf fii ñu la bënal suppression d'arrière plan pour vidéo nga cliquer fii boo cliquer fii nag léegi page mooy ubbeeku fii ngay télécharger sa vidéo wala sa image GIF pour dindi arrière plan bi voilà loolu noonu lay demee loolu ngay utiliser pour dindi genre image yi ko defee mun na ñëw jox la lu mel nii nga xam ni waaw c'est assez joli léegi nag setaay bi mi ngi dépendre si li nga xamante ne moom mooy ni ñu la ko waxee maanaam arrière plan vidéo bi mooy dépendre ci dindi bi ni muy sete wecc xam nga bi des na tuuti parce que boo xoolee am na ay fonds yu feeñ voilà léegi yi mooy xam ne mooy maanaam live bu basique boo xam ne simple nga def nga ko ndur na live télévision jeex na léegi fii bu la neexoon si sa logiciel montage tam breaking news nga dindi ko def ko français bu dee fi ngay dawal français la live bi bu la neex tam nga dindi ko def ko direct par exemple live bi xam nga dugal nañ ko fii mais bu ñu neexee mën nañ ko def direct ana mu sax voilà live bi la texte bi dañu ko fàtte utal tur defal ko live léegi fii nii mën nga def ñëw def direct voilà mën nga def direct voilà au lieu nga def live mën nañ ko def direct parce que bu ñu ko defee direct bind bi gën na ngand tuuti voilà dañuy pouce bi voilà léegi des na voilà gis nga voilà
gis nga direct def ko français. fii itam bii nga defar ko ci sa logiciel moo xam GIMP la moo xam Photoshop nga defar ko ni nga ko bëggee ba mu rafet voilà. léegi vidéo bi di ñëw nag dinañ la wan noo koy defaree noo xamante ni maanaam à part sa logo bi ngay teg wala image bi nga am da nga soxla mu nekk sa logo à part logo bi lépp ci biir OBS nga koy defee waaw lii template beeg lépp ci biir OBS nga koy defee vidéo bi ñëw loolu lañ lay wan incha allahu rabbi kon vidéo fii lay yem xaw na gudd tuuti nag mais vidéo cas pratique la moo tax voilà nga bàyyi ko xel live bi mun nga ko am mu daw nii même fii mun nga defar beneen graphique boo xam da nga koy teg fii spécial teg ko jël bind bi teg ci kawam am ne graphique bi mën na nekk loo xam ne dafay am forme yeeg yooyu da nga ciy jouer ba mu artistique maanaam am nga liberté daal boo libéré sa imagination daal comme boo xasee xam logiciel nag loolu moo ci neex suñ la wanee logiciel bi niñ koy utiliser léegi nag camlangal yi nga ciy def ak ay affaire waane yooyu nga ciy def loolu nag yow sa imagination boobu ak sa xarañteef waaw ci lay dépendre waaw am nga liberté bu ñu la xasee woon daal mbir mi ni muy fonctionner mi ngi mel ni jox nañ la turel jox nañ la ciment jox nañ la suuf dafa jox nañ la ndox forme bi tabax bi am nag loolu yow maçon bi sa aayaay lay dépendre quoi waaw tamit voilà noonu la kon vidéo fii lañ koy yemale ba vidéo bii di ñëw incha allahu rabbi jërë ngeen jëf